asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam, ñu leen di nuyu te ñaanal jàmm di ñaan yàlla dolli fi wér ak dal di leen ñaan sax lay wax ku nekk fa nga toog nel Ousmane Sonko yàlla na ko yàlla may fan wu gudd ak wér. ku ne fa nga toog na nga ko baamtu ñetti yoon. xam ngeen nit ñi dañuy gaaw a fàtte, waaye réew mi day war nañ xam ne soppeeku na. ku gis liñ fi dund si at yi paase diggante 2021 ba si 2024 ba élection yi am, ngeen xam ni réew mi changé na. waaye nag réew mi changé na it warul la tax nit ñi am benn comportement bi. démocratie ne veut pas dire anarchie. ku nekk sañ ngaa opposé wu, ndax am réew dafa am opposition. loolu ñi fi nekk xam nañ ko. waaye opposé bu rafet. dafa ñaa yàgg ngeen dégg Ousmane Sonko say discours am même ba bi gën a metti mu daan wax ne kuy saaga boo ko seen ku ne sañ ngaa opposé wu, sañ ngaa wax mel nay rafet. man ba mu gën a metti sax sama lekk sama kàddu na wax di rafet. bu kenn wax lu lay dugal. te it information bu ñuy wax presse dañ ni looy wax na la wóor, looy wax na la leer. wax moom lu mu diis te nekk dëgg nal ko lu ma sa dugal. waaye nag yor sa presse yaakaar ne mën nga ko xeexee amul njariñ. te li gën a bon sim réew mooy opposition, opposé wu par procuration. demal waxal ma, demal xeexal ma, demal jottali ma, lu baaxul. maître Abdoulaye Wade ba mu si tollee da koo ñeme woon, da daan génn ñépp xam ne moom la. kon loolu référence la. bisu Ousmane Sonko tollee daa génn dëggal boppam. kon loolu mooy opposé wu, mooy opposition. te it bu ngeen xoolee ñooñu nekk nag ñaari ñi nga xam ni ci histoire du Sénégal ñoo fi gën a fësal seen taxawaay ci wàllu woowu. kon lii jar na bàyyi xel. réew bi nag defe naa ne ñii taxawaay opposition dañu ubbeekul seen bët ba léegi xool. waaye bu ñu defee dawalee seen si ginnaaw yow ngay jël nit tëj ko kaso mu génn kaso jël réew mi nga ne maa ngi koy xaar élection législative mu ñëw ni damay dem ak sama parti rek am fi loo xamante ni néew na si Sénégal si assemblée nationale muy téeméer député ak fanweer. waaye lii ku mu doyul lan moo rëbb nga jéem def lu ne ni non bu pare day dem assemblée mu pare delluwaat jiite gouvernement bi. bërki démb bi ñuy laaj 100 et quelques milliards lu Sénégal yi indi 400 et quelques milliards si app bu jot dara matul sax la ñu àppoon. tey man gëm naa ni bu gouvernement bi soxla woon 2000 milliards wala 3000 milliards
Sénégal yi gën a ko si ay bés waaye loolu ku mu doy lan moo lay doy ñun tey ñu doon jooy FMI bu FMI toogoon sax Sénégal liggéey réew mi dafa am lu ñuy fàttali Ousmane Sonko daan wax dafa daan wax ni développement Sénégal xaaruñu si kenn ndax am nañu li ñu soxla développé ndax ressources yaa ngi fi ku am pétrole am gaz naturel am or am fer ak yeneen ak yeneen am les ressources humaines muy nit ñi am ay ndaw li réew tubaab yi manqué mooy une jeunesse déterminée nga am ko lan ngay soxlaati leneen pour développer tey lu ñu soxla si xaalis Sénégal mën nañ ko génne ndax loolu gëm leen a tax ñu koy def xam nañ ñii fi nekk nii seeni loxo set na te loolu Sénégal doon wër seeni loxo set nañ ragal nañ yàlla soxlaa luñ kenn dara waaye yow bu la yàlla joxee loolu doo fecc waaye nga ne déet gisuma ko yow si ñi nga bëgg a wéeru mi Sénégal yi Sénégal jox nañ seen bopp Diomaye Sonko ba noppi yi fi jaar yépp war na ubbi seen bët ñu xool xam ni assemblée nationale ba buñ ko boycotté kuñ koy def bu yàggee nag ñeneen joxoon ñeneen voté doon dawaat xoolal seen taxawaay ndax yow voté wuñ la pour ngay boycotté assemblée dañ la voté nga taxaw jëmal sa bopp question yii premier ministre war dem di tontu mais loolu mooy rôle gouvernement dañ ko daawul def rek mais saa ko laajee war ngaa ñëw toog leeral askan wi leeral tax boo leeral député yi si kanam askan wi mooy leeral nga askan wi loolu mooy taxaway gouvernement nit ñi nag bu ñu gisee loo xamante ni daawuñu ko def dañ naan bokku si or que lii moo war a am Ousmane Sonko dafa war di jaar assemblée nationale pour di leeral liñ jot a def fiñ toll ak li war a ñëw bu ngeen gisee léeg-léeg jafe-jafe yi bu gouvernement yi di ko am mooy dañ dul informé li ñuy def dañ dul ko lu leeral la nit ñi du ñu informé nit ñi si li ñuy def mais loolu nag loolu lañ ñuy bëgg du def dañ bëgg lépp di leer man dama xamul lu yenn Sénégal yi bëgg laa xamul ndax dama ne lu Sénégal yi Sénégal yi moo xam ne jox nañ ñi bopp waaye ñenn ñi laa xamul luñ bëgg man daal fi mu nekk nii li ma leen waxoon rek réew mii amul tànk ginnaaw tànkam lan te li ma leen di xamante yi mooy dana changé réew mi jubal jubanti bii mu ngi def effet de ñii tëbaka dal nag mooy si nekk doon du wóor waaye ña daan mos te ko si yoon ñu ngi mos ba léegi ña daan xëy tegoon ko si yoon ñu ngi xëy ba léegi ku leneen nag taxoon na falu boo falu ko mu la bett kon ñu ngi gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp di ñaan yàlla dolli wér dal ak jàmm si réew mi jërëjëf